xalé yi dama bëgg ngeen xam li xew su ko défé ngeen xam né kër gi dara du fi soppé ndax ko ñak Serigne Moustapha ñak Cheikh Hadji Abdou ñak Serigne Mansour ñak Serigne Cheikh ñu ni dété way nga ñak Serigne Abdul Aziz budul won kër yalla kon batay tass na wolé rek waye tay lay gën di jolli parce que Serigne Abdou dañi won mom du top nit cause lay gëm cause té cause bi nak mom le Serigne Cheikh wax bi mu dencé Serigne Babacar daf ni bayni wa baynaka ya dharih al amjadi ahd yasir ala tariq tajaddudi ahd amna pacte bo xamni yasir mu ngi dox ala tariq maana tujaddidu di bes toujours ala tariq ci yoon wi bu lu wagnel rek bayni sama digeunte wa baynaka ak yow ñu ne kan muni ya dharih al amjadi yow raw du Serigne Babacar muni nak jahila ta'assuba ahlu hadratika al-ula ma bay'u illa li ajli muhammadi denga de seigne cheikh bind de man limay wax damay wax preuve la seigne cheikh nene lu amul c'est débatul seigne cheikh nene jahila rerena ahlu hadratika al-ula kep ku ni njabot seigne babakar sila lo rere at ta'assuba par parlo mo baxul way ku ne sañ nga sop ka nga sop waye sop na kima sop yow nak do sop kenen kudul kima sop ak ndof la diine sax yalla daf ni la ikraha fi dini qad tabayna rushd min al ghayy bayi fi yefari bayi fi chrétien yi legi rek biñu jare keur Momar Sarr papa prefet ngi nan dama sante yalla ci ñew gi ma ñew fi ndax ay julit rek la fi fek moni di nga gis ku dem ci zone bo xamni ca Casamance ay animiste lañu manam xéeram lañuy jaamu té il faut nga and ak ñom ki ñew di jaamu xéeramam loko mënal jaamu guuy gi loko mënal tous té boko né do ko fi défé bour ték la loxo waaw yow mi mëna accepter ki animiste bi té ngeen dundando nga bok ak nit kër Serigne Babacar kër Seydi Hadji Malick ni mëno jëflanté ak mom bakkan duguna dañ waxante deug rek ko ne amna ko andal ko la yalla bolel ya Serigne Abdou dafa ma se dem ci ben gam ben serigne bu bokul ci tariqa bi ñew fa ñi diko jox micro man ta wax ndax mandi bañu genné am ci talibé yi ku ni man dal ñi xawma nuñu mëna topé ki Serigne Abdou ni bu ko waxati seen chance la ku nekk ak sa chance seen chance la waye yow bala yalla bolé koku rek sa chance la moto serigne cheikh ni rere na ko xadar bi ñor rere nga par xam nga lo gem ma bay'u jaayante wuñu luddul illa li ajli muhammad te moy cause bi yalla jox yonent bi mu jox ko cheikh na tidiane mu jox ko seydil hadji malik ñukoy donante ba ci seydil hadji malik seigne babakar yor ko dal di ni fatam fat ni ben nit nenañ ma yaangi dem da nga ni da ngay dem fas ga ñepp tibé jëlifa wa fas suñu amone luñuy joxé duñ la ko jox seeni doom lañ koy jox niko wayé la ca fas borom jël nako jox ko Seydil Hadji Malick mawdulata mu fe joggé tam nako bu melni coupé mu tek ko ci sama tenk li ku ci jëriñu da nga ñew fi mo taxon mu taxaw ni ni diiné jek tariqa bek l'islam bi ñi ni am ni fi rek lañ koy laaje fi ba buuf to di wal dootu fi jog moy baramam bobu mu def ni yeen xalé yi xana li ko ko xol xamni li signe la moy fi la cause bobu nak serigne cheikh neena ñi ci jaayante pour mu dox rek ku ci jaayante rek do gem par parlo wa way cause bobu mom la mam jaga ci am alhaji makhtar ci am ta indi fi mam ma demba indi ko fi tabarakallah te mag ñi yépp gis nañ ko taal boobu nag du fay ba ilal abad
ku ci ñew lama wax bi ganket rek ngent rek ku mu neex cheikh ku mu neex nga ñew mu may la ci lem gi gor gi ku mu neex nga ñew mu defar sa affaire ku mu neexul mom affaire am baxna ba nopi de mag ñi defal nañ ko liñ koy defal de bu ñu yeen yaakar ni man ngeen ko jariñ mu yalla neena antumul fuqara ila allah bañu laaje serigne cheikh niko firilu lolu antumul fuqara ila allah yeen xam nga antum yeen fuqara ñu ñak ngeen ila allah ci yalla ñi wax ko serigne cheikh muni bobu firi biti bi la muni amna ño xamni buñu tege aduna soxla mu de aduna te sen soxla duñ ko tek aduna yalla rek yalla rek lañuy wax soxla waye duñu wax mukk aduna sen soxla kon aduna de na xaju fi motax ki nga xamni affaire am baxna yor na gambug lemam bo ñewé mu tankal la ci nga neen so ne duma dem yaay koy yek sa affaire waye tol bi dotul fay lolu tabarakallah heureusement bi ngeen ko comprendre yeen daw ji taxaw ni la waaw hakaza wa illa falala ma ngi guddal nak ban len ma sax ak ndax limité won nañ ñu nak waye dafa am lo xamni rek bëggu ñu ñëw te waxu ñuko suñu morom yi ndax loolu lañ ñu sante waaw al amin momako santon momako wax ndax damay gamu ci alhadj ahmed lamine jeen ci dakar 3h du matin jot baye mbay kebe yal nako yalla yeureum bu dakar ñew ak téléphone ni ma wuyil serigne bi mune ma ma jël ko mune ma gennal tante bi ma genn tante bi mune ma 3h jot na te kalankor la am te awma kuma yabal demal nga tok ci podium ba nga wax ak ñi liñ ni maniko ah si lolu fuma ko jëme mune ma demal rek ah ma xamni du man ma wacc fa waye dem tok ca kaw ñu ni ma fojot feutrey bi man leen ñewoo ma ci tok nañ ma indil ab chaise xamoo sa serigne place biñ ko placer xare waro fa tok moto won nañ jangat ni ñuy ande ak serigne waye leung serigne bi nan sama xarit la hein koku dafa dangereux hein sa serigne waro tok ci sejadam walo sol mbubam te joxulako kurusam sax bul ko la ma deg ci serigne abdul aziz de muni baye waj daño ñew ni serigne babakar baye waj dafa fatu muni serigne abdou fatuul dafa am lu mu jang ci sayfiw ab lim attanuko ñu defé ni dafa fatu jëlal sama kurus so démé tambalel ci bopam ba ci tankam nga ray ko serigne abdou dina ma jël kurus serigne babakar ñu fekk gor gi seddu guuy néma tambali ci bopam ba ci tankam ray ko muni fo jet jukto wa kurus gu def lolu jëm je nak hein jëm je nak motax ay gor gogu bokku ci de su ko defé tabarakallah ah ngeen bal no haq wa wa atti anna wa khdimil muqaddama wa law takuna sahi minhu a'lama li'annahu fi silki ahli llahi lolu mam mawdo wax wa atti anna la wax moy nanga top xam nga nonu tashdid wa tawkid la xam nga wa atti'an baxna wa atti'an waye wa atti'an moy degeural ba pare tashdid tawkid tashdid ñom aji usman ñi xam nañ limay wax nonu tawkid xam nga fala yakhibanna moy yow yalla giñna te wolu nani do soyal muk man yer joka kula yakar wa atti an bu ko arab waxe rek la yakhiban su ko waxe rek moy xamal ni lu deugar la tawkid bu deugar la fala takunanna min al mumtari al qur'an bu ko waxe fala takunan bax waya fala takunan mawdunena wa atti an wa khdimil muqaddama neena nga top seigne saliwu ci am
xamna muqaddam sax moy ñi am ijaza way ñi am itlaq ñom dépassé nañ lolu mom mi té itlaq moy ki am droit mayé ijaza ijaza nak moy ki am droit mayé wird xam nga koku bokku ñu gërat ha ki am itlaq nak nga xamanteni am na droit mayé ay ijaza may nit mu saña mayé wird bolé kok nak ya ca dess waye nun dañuy wird ko wazifa rek nan ci yam ndax mo bax waye yenen ci ñom ñi nak ñom mom yoyu sayyid haji malik ni nang ko top nang ko jital nang ko liggeyal donte dang ko raw la wax sax walaw takuna sahi minhu a'lama donte dang ko upp xam xam xamulo yombana deg amna ay agrégé yu nekk ci rew mi mais est ce que dinañ dem conseil des ministres duñu dem parce que nomé wuñu len mata sayyid haji malik li annahu fi silki ahli llah ki dang ko raw ci diplome waye mom dañ ko nos ci taxu gaay yalla muy siéger ci hadraba boné allahumma rek malakot wuyu tayo nak boné allahumma du passé fi moy le sayyid haji malik waxone un talibé bako don roy nan ko big dama la don topando bi ngay nafila motax ma taxaw ndax mawda da dan nafila kamil bi ma don lat ki waye dama mujj sama digilini sek mawda ne ko dang ko man dang ko man yow bi nga taxawé sa tank ci basangi la taxaw man bima taxawé sama tank mo nga ci jurom ñaare le souf ha su ko defé kon ñu gëna top kilifa yi gor gi nga balma man sax jek ku del na waye bay bas xam nga lanc rek ak yene dafa am solo wallahi te xamna ni sax waruñu fi wax waye nak ndaw ñi ñun ñol amna lo xamni kilifa yi duñ leen ko wax ndax dafa daf leen ne jige ba mu upp kilifa yi dañu ñisanti ci amna lo xamni buñ ko defé day nuru feug deun te kër gi bëgguñu feug deun ma wax leen ko ko ci gis muy feug deun naan mana dawal parce que tariqa bi ku wote mu ber la ma la ko wax da ngay ne ci biir rek seigne babakar lu mu waxo charte bi moy buma kenn xam sayyid haji malik lu mu ñaanon ci kaaba ga yalla lo may defal buma kenn xam ci aduna denc ko ba ëlëk motax ba cioli bare njabooti ni ko muni dama ni muñ leen rek ndax ëlëk bu yonenti bi genné ni abou bakkar omar ousmane ali man mawdu ma leen di juroomé kon ñoñu dañu neub motax tariqa bi bëgguñu ko woté mu ber la da ngay ne ci groupe bi kay waaw seigne abdou mais da ngay na ma sa dégg mu woté dar bo waxé rek muni talibé talibé rek la bëgg doon talibé cheikh ñaanal ma ma doon talibé cheikh top ñepp nak nañ waxante dëgg top ay magam yépp kérok bañ ko né al amin ma ko doon jotali ci ëtt bi muni waxal nit ñi lutax ñu naan ma al amin ku leen ni yalla dama wul ba ngeen naan ma al amin ñu ni ko alsinatul khalqi lisanul khaliq yalla bu namé dara da koy def ci lamiñu mbidé fi waaw ya xey xey rek ñepp nañ la al amin te wote woko ya top seigne babakar mu wolu la à l'âge de 16 ans nga top alhaji abdou mu jox la batu kër gi nga top seigne mansour mu ne bat bek deun bek yépp nga top serigne cheikh mu xey xey ni yeen ñepp dem leen man amna sama cousin bo xamni ndayam ak sama baye bok nday ak baye ma nga ci biti rew moma ni serigne cheikh am recevoir ni ma diw maniko labayka muni ma bu len fi ñewati sax dima yegal programme yeen ñepp dem len ci abdul aziz fu mu nek man la fa nek lu ma sa nek man la fa nek ak gis ngeen ko xeyni seigne pam malik ay yoon wa ngok demal ci mom demal fekki seigne mbay ci sawis jumaay seydi haji malik yow mawdo fekki seigne abdou ci jumaay seigne babakar ci journaliste xey daldi ne le coup de génie de al makto Oui, c'est un coup de génie parce que sam papa da dan wax ni yalla ko may ci keer gi mom serigne cheikh lu jamono jaxaso bu waxe ñepp def ko yalla ko may a'til qawsa bariha ku ne jox ko lam mom il faut rendre à césar ce qui appartient à césar ce ko defé yalla yalla def tawfiq ah guddal na nak papa nga balma waye lool la rek gor gi yalla yalla yagal la fi ma ngi lay jéggulu nak ndax suma sañon duma la téyé nga tok ni way yalla yalla feug yaram wi tabarakallah haj munir mom ñung koy ziar
li ngeen def rek non la ku ne fa nga bok nga fa waye bu lepp keur ganket wote ñepp taxaw ma ngi lay fekk Italie toujours ñom ñi sa njabot yi ñom maxa ñom Omar Niang ak ñom ñepp dama leen fay fekk worna Seigne Muniru ñuy taxawé li mësuma leena dégg ci erreur say njabote ngi fi ñom Maguette Niang ñom Tala Pape Ousseynou mi guddeg becc mu ngi ñew ci man Aline Niang mi mom waxale wuñ ko kazalika président yalla na yalla taxawul leen bay baba Seigne Bachir mi mbub mi ma jox dama ko ni mom lay sol ci gamu gi insha Allah yalla na yalla fay leen Seigne Ousseynou ma ngi lay ziar bok chef du village wax deug yalla ndax li président wax su buru ñewon yow lay waxal ku fi ñew yow ya yor responsabilité bi ku fi ñew rek yow ya yor responsabilité gan gu ñew sax ci dekk bi amul fum fanan lu muy def da nan yobul len ko ci chef de village mato chef de village metti na de ki ngay fanano te sañu ko bañ te xamoo ku mu do amna ben way papa ma ngi danel isam papa genné aduna dama tok rek ben jeune ñew indil ma ben lettre mato nit ñi ñoy ñew lettre bi da ko bind ci turu ben kilifa bu wëlërenté won ak sam papa ci salu mu dal mané ma ngi lay jalé Alhaji Mbaye Dondo sama wëlëré wax fa ñu jaar ki nak sama dom la da fay mako yabalon pour mu ñew jalé ci ndax yaram yoy 10 wax man tam ma dal koy recevoir guddi jot ma bolé ko sama wa kër yi sama kër papa la won sax boba taxoguma ñu fanan fa waji dal ndekété ab satcha fajar bi xalé yu joggé fekk nañ mu tak seen yëri seen dalli seen lepp dem xalé yew ñew ni ma lexé yu ndek ñu fanano mirage nañu ba dem mani ngali lepp la yob seen téléphone yi seen dalli ci la mujj nak mani wa deug yalla nak man de dutuma fanano ko mo xamatul nak aworu di ndaysan sey abdou dafa ñew gamu bokal ben way tafu ko 100000 francs wallahi tafu 100000 bimu ñew ci tanti bi muni man di bimay jenn amna ko ma tafu 100000 yegg na ko sax waye ñi mbeguma ko wax kon ñu ray ko setan li rek 100000 lako taf Seigne Sidi Ahmed ci bu mam daba neena dama jël près de 400 et quelques mille def ci sama poche ne bimay genn sama soxna ni ma comme da ngay dem dernier burdu bi tek ma jox bu suba rek ma ñew yu duggi ne mané ko burdu ba rek la jëm du yak ne ma ñew ndeke ben way top na ma fi ma taxaw ci sappe ci mu tafuma te neena momay xalal kat ndeke mom gañ ma rek lepp ne mu tafuma tafu bu metti ne may dem journée ta salatu tasbiha ci Alhaji Habib Saho ne waji ñew ni ci ma ni ci fu ni ci taxawati ne ma wacc rek mu duggal loxo bi ci poste bi ne commencé lamb ne ma teye ko ni ko sa way li nga jottu jël te ma dimbali nak gañ nga ma ci burdu ba te nga li nga jottu jël mom bayina la yobul way bayima li ci dess rek Al Amin TV ñu ngi leen di gërëm bu baax té ka dana bay leen ko mu jall ben way doon ko def Seigne Mansour papa su ñëwé rek aja leen Seigne bi Seigne Mansour na ko han ngeen bal ma doom ram ci bëgg ma jéko rek motax sang yi ñooñu ay sang lañu amna ci ko xamni facture courant la ko jox té kat da nodd ci jakka ji ba nopi ñu ngi wayal ci salu Seigne Mansour ab ziar mune la ilaha illa la nodd gi daanu mu waxu ñew ci sal bi Seigne Mansour ni ko wa diw xana du ya do nodd mune ko ma do nodd kay mune ko nga bay fa jakk ji ñew mune ko jakk ji du fatu te yow da ngay fatu mune ko diw du dem rek la la joxon mune ko do ma jëlal mune ko luma lay jëlal Seigne Babacar jëlul luma lay jëlal dama yor facture ben ordonnance Seigne Mansour xol ko diko wa diw li facture courant la de mune ko a xaw mune xam ko wa indi rek ndaysan wala lol mo ni xamna ni damay nax waye wa deug yalla ngeen balnu ak papa ma ngi jéggulu de